asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teete rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. hadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ci ay ñaanam allahumma inni a'udhu bika min charri ma amiltu wa min charri ma lam amal. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, gée juróom ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.